ah baba ñëpp jàmm. alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. waaw yaa ngi sëgal la waaw dara jotuma sant yàlla rek dara jotuma. ah dara jot la lay ñëw sëgal ne waaw damay sagal sant yàlla rek. corona gën a fi. gën a fi aw ma dara gën a fi. non demal. corona demal rek jëmbul la yow jëmbul la rek ak nit ñi. waaw ziar. alhamdulilah yëpp jàmm. alhamdulilah yëpp ay sanda. waaw. ñaay segal na suñu dawee noonu. fii day ma liggéey liggéey bu bon la ma liggéey. day ma yóbbu ci sëriñ bi liggéey ma sëriñ ñoo ma wax loolu. fii loo ka seet ma liggéey fii nii mais yow est-ce que kii yow mooy feebar mi wax noonu. ban feebar mi mu tudda corona. ah voilà sa waay bal na la demal. ma ne damay laaj bu ma laaj parce que li ngay def nii ma ne non demal. garaawul. Bambara. ça va yaa ngi jàmm. alhamdulilah. yaa ngi sagal. waaye maa ngi sagati rek. yëpp jàmm. alhamdulilah yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. sagal bi di baax a waaye sakat bi ñuy gis nga kale yëpp di ngi jooy rek. waaye kay gi yëpp damay sakat rek. waaw day ma liggéey. day ma liggéey. dem hôpital. dem hôpital du ma dem hôpital. dama hôpital. waaye sama sëriñ Baba nga dina ma faj. liggéey bu bon la ma def. day ma liggéey sëriñ liggéey bu bon. yaa liggéey. waaw. kenn liggéey rek. waaw. su dee moom nga liggéey. waaw. mais yow da nga mbaa saxal léegi def bii day métti. day métti. bii métti wala. mais sa yaram bi mbaa nekkul di tàng. waaw day tàng rek. day tàng. waaw. yow xaaral ma woote. kan ngay woo. non damay woote ñu ñëw jël si la. da ngay woo. parce que sa saxal yi ngay def suñ corona la. kan ngay jël si man. yow lañ jël si yaa xam.